xam naa buñ ma yeewi woon it mu baax de laa mi ngi naaj si nag te daaw dafa am ku ma ne yaa nga téye nit ñi ba julliwuñu suba mu fàttali ma li sëñ Babacar waxoon Mbay Sàll ndax sëñ Babacar dafa ma ni wool ma responsable politique yëpp bu ci kenn des nañu ñëw wusi ma ci 4 heures ma ramassé leen ñoom ñëpp indi ci kanamu sëñ Babacar si mu tenir ak ñoom waxtaan ci 4 heures ba minuit fa mu toog jógu fa Mbay Sàll fëgg ko ñetti yoon ni ko góor gi julli nañu tàkkusaan julli timis mu ni ko ci julli laa nekk waaw xamaloo sax li ngay wax ci julli laa nekk ndax mbiru réew mi lay wax caaxaan baaxul waaw nga dal loolu keroog leneen góor gi wax ni fu ngeen taxaw ma taxaw fa pour dimbali leen te man nag yomb naa àndal ndax duma leen ñaan paasu màkk duma leen ñaan médaille te duma leen ñaan dépense ndax yëpp Alaaji Malick defal na ma ko waaw detal loolu leen nag kon yomb naa àndal waaw yomb naa àndal de ndax duma leen ñaan dara duma leen ñaan dépense duma leen ñaan paasu màkk te duma leen ñaan médaille kon nag yomb na ma àndal waaw loolu leen sëñ Babacar wax dama ndax yooyu yëpp Maodo jox na ma ko ma ni ko yow rek yaa yomba àndal waaye nag nun bokkuñu ci parce que nun nag noog ñooma àndandoo di xare il faut nu jël suñu wàll loolu kay moom kenn amu ci pexe day sànni loolu kenn mësu ko gis waaye ci kanamu ñëpp la taxaw ni leen ku yomba àndal la seetal loolu ku yomba àndal la ndax duma ñaan kenn dara ma ñaan kenn dara ma ne ko loolu de tabarkalla may yàlla la ay